ma baadu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ñaan suñu boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. mbooleem njabootu Cheikhul Xadim bi yépp naka noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Abdul Xaadir Njaay mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Daarul Xasan. am itam ñu ngi koy ñaan suñu boroom dëbb ko kattan ak wér, xéewal yu yaatu ñu mën a liggéeyal Sëriñ Daarul Xasan ànd ko ak njabootu sëñ Daarul Xasan bi yépp, waaye ànd ko ak taalibe yépp. naka noonu itam lañ koy ñaanale Sëriñ Jili Njaay mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Bay Faadoo. am itam ñoo ngi ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko. mbooleem njabootu sëñ Bay bi yépp, waaye mbooleem njabootu sëñ Daarul Xasan bi nga xam ne ñoo teew fii yépp, ak mbooleem taalibe yépp. ñu santaat yàlla bu baax, cant koo xam ne am na tàmbali waaye abul ab yamukaay ci tawfeex gim ñu tawfeexale ñu fekkee waat jataay bii ci ak tal ak man di ñaan yàlla mu yàgg lool te ñu day cee ngërëmul sëriñ bi. ndax kat jamono ji xat na lool, yitte yi itam bari na, waaye dafa mel ne taalibe yi ñoom rawat na sunu kilifa yi ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax seen liggéey maam bii nga xam ne fuñ ko wootee rek kenn du leen te jiitu, kenn du leen ca man. dañuy ñaan yàlla suñu borom dool leen dëgëral, dool leen a kàttanal, jox leen ak wér ak xéewal yu yaatu ba li ngeen liggéeyal seen wéy bi ak seen maam yépp ñu def ko lu kawe njort. ni ko mbokk mi waxee nag, ñu fas yéene waxtaane nag tey jii Sëriñ Mbay Fallou. yaakaar naa waxtaane ko dana yomb ci barab bi ñu nekk, waaye tam dana naqaree waxtaane lool. dama koy faral di waxee ndax jëpp jëf jum mën a doon bu dee yàlla rekk tax dana yomba waxtaane. moo tax kon dama jàpp ne dana yomba wax naa ne lool. waaye tam ñuy dogal ngànt boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk te am ci ñoo xam ne ay waajur lañ ci nun, ñenn ñi mën nañoo wax ni sax fekk nañ fi sëñ Bay Fallou. tey jii ñu war a waxtaane jëmm yoo ci seen kanam, ñu ngi leen di dogal ngànt bu baax a baax ndax at yi néew na, xam-xam bi bariwul. waaye nag yàlla ñu suñu borom boole dimbali ba lépp luñ fiy wax rek mu doon loo xam ne dees na ko mën a jariñoo adduna ak alaxira. kon bu fekkee sëñ Bay Fallou dañ koo bëgg a waxtaane, faaw ñu xamle as lëf ci yow askanam, ndax loolu dafa baax ci jëmm joo xam ne dañ koy waxtaane. ndax jëmm doo jekk-jekk rek di mi ngi nii, faaw nga xam fan la askanoo, mooy tax nga mën a xam nag njàmbaar gi mu nekke woon ak lim def lim doon def, nga xam ne kon du hasard. moom way juróom wu jigéen soxna Fallou Dieng la tudd. soxna Fallou Dieng di doomi Mor Madieng Fallou. Mor Madieng Fallou mooy way juru soxna Fallou Dieng mi nga xam ne moo meññ Sëriñ Bay Fallou. Sëriñ Mor Madieng Fallou moomu ku ñuy wax soxna Fallou Diop, moo ko jur. soxna Fallou Diop moom ku ñuy wax Sëriñ Demba Fallou Diop moo ko jur. Sëriñ Demba Fallou Diop moomu ku ñuy wax soxna Fallou Lo Awa Njaay moo ko jur. soxna Fallou Lo Awa Njaay moomu ku ñuy wax Ale Sénébaloo Gay moo ko jur. kon genn wetangoog ci wàllum ndam. bu ñu ñëwee ci soxna Fallou Diop mi nga xam ne moo jur Mor Madieng Fallou, mu jur soxna Fallou Dieng, mu jur sëñ Bay Fallou. bu ñuy wax soxna Bale Fatma Lo moo ko jur. Bale Fatma Lo moomu Siré Xuja Kumba moo ko jur. Siré Xuja Kumba moomu Ala Sénébaloo Gay moo ko jur. kon ci wàllu yaayam ba tey ci wàllu ndaam
muy ñaar. waaye buñ delloo itam ci wàllu way juróom bu jigéen muy soxna Fallou Dieng ku ñuy wax soxna Ngoone Diop moo ko jur, ku ñuy wax soxna Xarima Dikke Diop jur ko, ku ñuy wax soxna Aminta Diop jur ko, ku ñuy wax soxna Awlo jur ko. kon mu dajewaat ak foofu soxna Fallou Lo mi nga xam ni moom la daje woon ak fee ci wàllum ndam ga muy ñetti yoon ci wàllum ndam. soxna Awlo moomu soxna Awa Ndiaye ko jur, soxna Awa Ndiaye ku ñuy wax soxna Jeng Jigal, soxna Awa Jeng Jigal ku ñuy wax soxna Anta Maron, soxna Anta Ndari Ndiaye, soxna Anta Ndari Ndiaye ku ñuy wax soxna Kumba Binte Gueye moo ko juróon, ku ñuy wax soxna Kumba Binte Gueye soxna Dorobe Ba. kon ñoom ci wàllu askan ay dorobe lañ, ci wàllu askan ay dorobe lañ. kon ci wàllu askanam, ci wàllu yaayam, waaye wàllu baayam ci wetu maamam mu jigéen mi nga xam ne moo jur soxna Fallou Diop mu jur Mor Madieng Fallou mu jur soxna Fallou Dieng mu jur sëñ Bay Fallou. kon foofu tam ci wàllu dorobe la. bi nga xamee ne nag kon ci beneen wet bi nag moom xëy na duñ ci sori muy doomi sëñ Daaru Asan la. foofu moom yaakaar naa yu baree bari wala li ëpp ci mbooloo mi min nañ ko, yàgg nañ ko dégg, xam nañ ko. kon Mor Madieng Fallou moomu dañoo wax ni maanaam juróomi doom yu góor la amoon ak benn bu jigéen, muy ku ñuy wax sëñ Mayaasin Ummi Dieng ak ku ñuy wax sëriñ Mor Dior Dieng ak ku ñuy wax sëriñ Ahmadul Muxtaar Dieng. wax nañ ni moom lañ tuddee sëñ Ahmadul Muxtaar mii tey xalifu Daarul Xudus. ak ku ñuy wax sëñ Abdullahi Sey Dieng ak ku ñuy wax sëñ Moodu Dieng ñu gën koo xam ci Madu Ngoone, ak soxna Fallou Dieng mi nga xam ne mooy way juru sëñ Bay Fallou. kon juróomi doom la amoon yu góor ak benn bu jigéen muy soxna Fallou Dieng moom. kon wax naa ne doomi Mor Madieng Fallou la. Mor Madieng Fallou nag dafa bokkoon ci wàllu yàlla yu mag yi, moo tax suñ borom lépp lu mu def rek du hasard. wax nañ ni sëriñ bu mag bi tànk bu metti mos na koo dal ba mujj jaaxle ci lool lool. wax nañ tànk boobu sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seet si na ko ci ànd ak saxaaba yi. wax nañ ñi ànd nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu Mor Madieng Fallou ca la bokkoon. loolu ki ma ko nett li wax na ni sëriñ Mbàkke Awa moo ko wan bind moo xam ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana moo ko bind. nee na sëñ Mbàkke Awa moo ko wan te xam ngeen ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ci ñi daal bindal sëñ Tuubaa la bokk. nee na Mor Madieng Fallou yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu àndaloon bi seet si sëñ bu mag bi tànkam metti boobu Mor Madieng Fallou ca la àndoon. wax nañu bi mu ñëwee da koo raay rek mu daal di wér fa saas. kon ci wàllu yi lu dul ne la ca doon doxee di daal ki yoroon këll bi jëndul ci saafara sa lépp si ndaw sa la ko jox mu naan waaye ba mu noppee daf ko laaj ndax boo barabu Mor Madieng Fallou bi sori na fii ñu ne ko déedéet. keroog fas la war dafa rëppatal fasam ba àgg yi mu wàccee dox tuuti daal di àgg suuf ab diir mu jóg dem ba tolloog barab bi dem ci wetu tànk ya daal ni bi ñuy door accident yi dafay nekkuloon waaye accident léegi daal di wàq fa tolloog tànk yi ba jot tànk ya wax ne daal yi mu soloon moom sëñ mag bi moom la suñu solol suñu Mor Madieng Fallou daal di suwaat. kon kooku ci wàllu yu mag yàlla yu mag yi la bokkoon. kooku moo jur soxna Fallou Dieng mu jur sëñ Bay Fallou. bi nga xamee ne nag gane na jamono ndax ñu ngi feeñee jamono ci Daaru Njaay Njàmbur ci nam melu suñu borom subhanahu wa taala ni ko waxoon mu tànnal ko ay way jur yu sell yoo xam ne xamoon nañ leen ci ngor ak diine lu jiitu waaye nag mu daal di koy wutal aw tur tudde ko Sayyiduna Abu Bakr Siddiq loolu tam ab cër la mbokk yi aw tur am na solo lool ay jeexital ci jëm aw tur moo tax sa doom koo koy tuddee na nga ko xool bu baax a baax
Sëñ Tuubaa dafa wax ci xes dag miimiya ne ci xaswatu badrin Abu Jahlin bokk na ci li ko lor mooy genn wan tur lakinnahu jarrahu nisfu ismihi li radan min kul fa hazzu kulli musamman min sumaahu sama nee na Abu Jahlin mooy bàyyi bu liggéey neen genn wan tur gi moo ko xattal ba yóbbu ko Badar. waaye noonu ma ko waxee Abu Jahlin genn wàllu tur woowu nee na moo ko ñot di mu ne faaw dañuy dem Badar xeex ak Yonent bi ndax suñu borom dafa nam mu faatoo Badar kon aw tur am na solo lool buñ la koy tuddee koo tuddee sa doom na nga xool lu tur wa lu mu tekki. Seydina Omar dafa daje ak benn waaye laaj ko noo tudd mu ne ko am naaru moom sawar lay fii mu ne ko kuy sa baay mu ne ko alxasa jii firi ay xali jambaraay mu ne ko yow foo dëkk mu ne ko daatul laza xam nga ne am na sawaru tudd laza mu ne ko yow boo demee fekk seen dëkk ba tàkk wala nas yi nee na bañ dee noonu na nga ko waxoon na la demee fekk dëkk ba tàkk ba jeex tàkk kon tur am na solo lool moo tax bi mu ganee jamono sëñ Daaru Xasan tudde ko Sayyiduna Abu Bakrin Sadiq bi mu matee daal jàng itam dañ ko dalal jàng jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna yépp wax nañu ku ñuy wax Serigne Ibrahima moom la ko Serigne Daaru Xasan joxoon mu di ko jàngal waaye muy lu yéeme mu am fa ñetti at ca daara ja ñetti at la fa am mokkal alquran lu yéeme ñetti at la fa am mokkal téere yàlla bi kon loolu day firndeel la borom risaala waxoon ni maanaam xol bi gën ci xol yi mooy xol boo xam ni maanaam daa wattu aw yiw te nee na xol bi wattu aw yiw nee na aw ay di ca jiitu waalam anna xayral qulubi aw haha lil xayri wa arjal qulubi lil xayri ma lam yusbax asarru ilay kon nga xam ne alquran mooy balluwaayu mboolem xam-xam yi moo tax bi mu demee ci daara ji am fi ñetti at mokkal alquranul karim moo tax suñ baa ko ne kitaabu rabbiya xada anisi min bahdi kawnil mustafa raisi karamati wa mafqari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulullah kon am na tawfeex ci suñ borom dimbali ko ba mu mokkal téere yàlla bi ci biir bu néew bi mu ko mokkalee itam ba dellu si bëgg a tàmbalee jàng xam-xam wax nañu dafa tàggu na sëñ Daaru Asan bëggoon a dem jàngi xam-xam nee nañ sëñ Daaru Asan moo ne ko toogal fii fi man lu nekk ci yow lu nekk ci man danaa ko def ci yow lu nekk ci man danaa ko def ci yow nee na sëñ Daaru Asan loolu la ko wax waaye mu jëfandikoo ndigal xam ngeen ni baatu ndigalul waajur dafa am solo lool ci doom ndigalul waajur dafa am solo lool ndax sëñ Tuubaa wax na ne lépp lu ma am jëfe sama ndigalul waajur moo ma ko may ndax moom itam lu mel ni gaaroon na ko mu génn bëgg a jàngi sëñ Mor Anta Sali ne ko toogal ci la sukkandiku ba wax ne lépp lu ma am ndigalul waajur moo ma ko may ak li suñu borom wax ne wa'budullaha wala tusriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana yàlla saa bu tuddee boppam tagg boppam kañ boppam fi mu doon ñaari waajur la cee teg ngir lan seen dimension ñi mu toll ci yow mi nga xam ne yow lañ jur mu jëfandikoo ndigal loolu ba wax nañ ne li ëpp ci tàmbali njàngum xam-xam suñu Daaru Asan moo ko jàngal loolu tam dana firndeel ci kenn ci ay doomam dafa wax ne am na ay jamono mu jóge njaareem ñëw tay am fa ab diir bi muy dellu ñëw tàgg ko moom sëñ Bay Fallou mu ne ko toogal ma jàngal ba may toll ne yow sëñ Daaru Asan moo ma doon jàngal loolu la ko wax ñu ñëw ba di ko tàgg ngir bëgg a dellu dafa wax ne ko toogal ma jàngal ndax bi may toll ne yow sëñ Daaru Asan moo ma doon jàngal kon loolu firndeel na ni li ëpp ci tàmbali am njàngam sëñ Daaru Asan moo ko jàngal waaye bi mu jàngee ba sori nag bi mu ko tàgguwaatee ci la ko door a bàyyi nag mu dem Ndar xam ngeen ne Ndar barab la boo xam ne borom xam-xam yu bari ci réew mi jaar nañ fa barab bu ñu daan sàkkoo xam-xam la
waaye ay borom xam-xam nekkoon fa itam mu dem fa ngir jàngi xam-xam waaye itam jàng na ci ku ñuy wax Serigne Cissé ab Serigne la woon bu daan jàngale jàng na ci moom waaye dëkk bee ñuy wax Thiamène itam wax na ne jàng na fa xam-xam foofu itam ay di cosaanul xam-xam bi nga xam ne jóge na foofu nag ci la génn dem gànnaar ndax loolu day aada yi doomi soxna ci la génn dem gànnaar ngir nag yokku alluwam ci wàllu xam-xamam ba wax nañu sax bi Sëñ Daara San di wàcc ab liggéey mi ngi ko fekkoon muy jàng téere Muqaddimatul Kofi mu soobu noonu ci xam-xam ba géeju ci lool ndax jëfandikoo rek la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne utlubul ilma wala bi siin da ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen dem ba siin waaw siin moo gënoon a sori waaye tam jëfandikoo li Sëñ Tuubaa wax ne iskullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu habaa'il musira maanaam jëf joo xam dañ ko jëf tàndu dox xam-xam jëf joote day mel ne pënd buñ jëri suñ borom sax dafa waxoon ne na ngeen ma xam njëkk ngeen may jaamu ndax su ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu alquran waaye itam jàng xam-xam lim ci war a jàng lépp ba géej fànn yu baree bari ba ni ma ko waxe woon ci la naa daal di dellu si ci la ñibbisi waaye yemul ca bi mu ñibbisee itam yemul ci loolu taalif na ay téere yu baree bari waaye wax nañu tafsir na alquran ay yoon te loolu dafa bokk ci li wane maanaam kuñ ne am na xam-xam loolu bokk ci li koy wane mooy nga bind moo tax bi mu jàngee ba ñëw wax nañu bind na ay taalif ay téere yu bari waaye ak yemul ci loolu alquran tafsir na ko ay yoon waaye nekk nag ci Touba Ndiaye googu doon jàngale nekk ak magam yu baax yooyu Sëñ Abdou Fatim Mballo nekkoon fële ca Daaru Biram Boodel nga xam ne naka jekk moom jàmbur la nekkoon mu ànd ak moom ak Sëñ Fallu Njaay topp ci seen ginnaaw ba wax nañu sax benn bis dem na Njaaréem di siyaare ji sëriñ bu mag bi moom Sëñ Bay Falloo te yëpp jógewut ak Sëñ Fallu Njaay ñoom ñaar ñu daje Njaaréem bi Sëñ Fallu Njaay demee yëglu sëñ bi nekkoon nañ agsi mu ànd ak Sëñ Bay dugg ci biir bi ñëwee Sëñ Njaay génne addiyam bëgg ko jox sëriñ bi sëñ bi da ko joxoñ Sëñ Fallu Njaay mu jox ko Sëñ Fallu Njaay Sëñ Fallu Njaay boole ko addiyam jox ko sëñ mag bi moom leen waxee la mu leen wax bañ génn wax nañ ni bañ dañoo dox mbooloo mi dañoo dox ba sori Sëñ Bay taxawal mbooloo mépp ne Sëñ Fallu Njaay kii ñu jóge su ma gisee te yaa ma fi yabal kon loolu li muy wane mooy nangu kilifteef loolu lay wane ndax loolu sëñ bi jàngale ci jataay ba moo tax Sëñ Bay bañ génne fa saasa la ko daal leeral parce que yéene jëf lu mel noonu itam wax nañu dal na ko mook Sëñ Abdou Khadir dem nañ ci sëriñ mag bi xam naa jataay ba xaw koo jaaxal ci diggante mag ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ génnee ba ma ko waxee Sëñ Abdou Khadir daf ko wax ne sikki wut ne Yonent bi lañ fi fekk wax ne xanaa xamu ne Yonent bi lañ fi fekk kon loolu day wane nangu gum nangu woon kilifteef ànd ak magam yooyu moo wax ne Sëñ Abdou Fatim Mballo Ndiaye nga xam ne moo nekkoon Daaru Biram Boodel waaye am na Sëñ Fallu Ndiaye nga xam ne jamono yooyu moo nekkoon ci bopp njaboot gi dégg nga di jiite liggéey yi ñu topp ci ginnaawam ba liggéey bi nga xam ne sax Cheikh Moustapha santaane woon na ko muy mbàccum gerte ci dëkk bu ñuy wax guy fukki sér keroog wax nañ ne bi ko Sëñ Bay déggee fekk ndigal li bi muy ñëw booba Sëñ Fallu Njaay moo fi nekk waaye Sëñ Bay ba mu déggee loola njàmbaar gum ci jëfandikoo ndax dafa wax ne ana Abdourahman mu ne ko maa ngi nii mu ne ko wutal ab bàcc te wutaale lam ab bàcc na tool yi àgg wala suñ bakkan des fa keroog njàmbaar gum ci wane bi tool yi àggee
la Cheikh Mouhamadou Moustapha da wax ne gis naa aw mol ci biir course bi de woo xam ne waxtu wu duggee ci course bi parce que ko waroon dan la dab Cheikh Moustapha moo ko seereel loolu kon damay wax ne lañu waxoon ca tàmbali wa suñ boroom saa bu nammee liggéey loolu nii dafa mu waajal ko ndax fi mu ko jaarale ci wàllu way jur waaye tam mu ànd ak Cheikh Moustapha nag di ko liggéeyal ni ma ko waxee ci ginnaaw Sëñ Fallu Jaay bi nga xam ne moo fi nekkoon jiite njaboot bi ba wax nañ ne bi nga xamee ne Sëñ Fallu Njaay wàcc na ab liggéey mu yeesalu ci Cheikh Moustapha noonu ñu koy baaxoo defe rek Bay Mbàkke Sàmm wax na ma ni ma maanaam toolu àllarba bi nga xam ne sëñ Bay Fallou njëkk na ko bayal Cheikh Moustapha keroog dafa wax ne ku attan ab doomu gerte na fanaani ci tool yi neen loolu sëñ Bay wax ku attan doomu gerte rek na fanaani ci tool ya ndax maam toolu àllarba mbokk yi dafa am solo lool maam dafa am sirru bu ci nekk moo tax mag ñi fonkoon ko lool sëñ Modou Moussa daan wax ne ñi gën a jege ci ay seex ñi gën a jege ci ak mbokk mooy ay seex maam ñaar ñi gën a jege ci ak mbokk mooy ay seex nee na su fekkee toolu àllarba dafa am ñu boot kenn ki yóbbu ko ca tool ya kenn ki ñu bàyyi ko ci kër gi nee na ki ñu yóbbuwoon ci tool ya rawee na ko loo xam ne ba ëllëg yomal xiyaam li fekk deful ni moom du ko jot li fekk deful ni moom nee na du ko jot sëñ bay wax nañu daana wax ni gàddu golo mooy mbooloo mi bu kenn ne waxuma laa di yëngal dara waaye xam nga gaa ñi moom buñ liggéeyee ba seen yaram tàng maanaam bu ñuy tuus duñ ko tey dañoo jekk rek dégg bruit boo xam ne nii c'est pour ça bi ñu ko déggee dafa laaj lan la ñu ne ko sëñ Bay Fallou ak mbooloo mi mu àndal di liggéey la mu ne sëkkiwul de lii de moo ma ko njëkk a defal ci kaw suuf loolu wala mu jëfandikoo ndax Sëñ Tuubaa moo wax ni wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban say xam nga yat bu su wara kon moom dafa déggoon loolu moo tax lépp lu mu saan am jox na ko sëriñ bi bu ñu xoolee ak xaqiiqatoom itam mën nañoo wax ne Cheikh Moustapha moo ko def ci moom ndax sëñ Mbay bi muy ñëw fii ci réew mi bokk na ci ñi ëppoon xam-xam ci réew mi waaye doon dund sariya bu wér nag waaye bi mu ñëwee ba jox boppam Cheikh Moustapha dafa mel ne loolu daa effacé wu ci boppam nga xam ne buy jëf wala aw melokaanam da nga jàpp ne kii xamul dara waaye mu doon ko fees dell ak xam-xam ngir xam dan sariya ak xaqiiqa ñooy ànd Sëñ Tuubaa dafa wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allasi xoqa lahu ay yuttaba nee na ku boole ñaar yooyu sax kooku mooy yow topp kon mën nañu wax ni ak xaqiiqatum Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko def ci moom ndax melokaan yi nga xam ni doon na ko doxe mu nekk ak Cheikh Moustapha nag ba benn bis si munu saa woolu leen moom ak sëñ ma diba sila ak sëñ Rijal Seck sëñ Fallu Saa keroog wax nañ ne Cheikh Moustapha daf leen wax ne nañ fi jullee si tàkkusaan Cheikh Moustapha dafa wax ne nañ fi jullee si tàkkusaan wax nañ ne sëñ Bay moom bi mu xëyee la ñëw loolu itam dafa bokk ci sarti ab taalibe mooy gaaw wuyu ji ab woote ginnaaw bu ko sëriñam wooyee Cheikh Moustapha ne nañ fi jullee si tàkkusaan sëñ Bay dafa xëy ñëw ba ci tàkkusaan ñi nga xam ne ñoom la woolu woon ñu door a ñëw fekk Cheikh Moustapha waajal na leen ay xéewal bañ xéewaloo bañ agsee suñu saa génn leen xéewal ya bañ xéewaloo ba noppi nag ñoom ñooñu kenn ku nekk di sant sëñ ma diba daa jóg sant ba la xam xamoon jeex
sëñ Rijal ñëw sant ba lam xamoon jeex, sëñ Fallu Saar sant ba lam xamoon jeex, sëñ Bay ne leen li ngeen sant lépp mutul asaka yi li ma war a sant man, ndax kenn kum doon ci yéen fa sa baay jaar ak ba nga agsi ci Cheikh Mouhamadou Moustapha xam naa ko. loolu leen sëñ Bay wax, waaye sëñ Moussa bi mu déggee wax ji dafa génn daan ne xëy sa lii moo taxoon ma leen doon woolu, ndax dama ànd ak yéen ànd boo xam ne ëllëg la jëm te war amu ci, ndax bu ëllëgee fu ma nekk ñoo fay bokk nekk, laa leen ñaanal yeewi leen ñu dem. kon loolu day wane ñoom seen pëstéef waaye seenu dëggu ci li ñuy wut ci sëriñ bi moo tax sëriñ bi seere leen loolu. waaye mu nekkoon ku rëy ak dogu nag boo xam ni sax boo ko demee sax léeg-léeg da nga naan sax ci zahir rek lii nag nit nan la mën a amee di pëstéef ak di dow rawat lu jëm ci ndigal. waaye itam mu doon ko tabe ndigal yi danañ ci ñëw, mu doon ko tabe soo xam daawul denc dara du ñëw mu joxe ko. kon loolu da ko royee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi àndoon ak ñoom. saxaaba yi dañ daan joxe rek, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan joxe ba du am lu mu jëfandikoo ci këram, ñetti fan yoo xam ne cin du tàkk ci këram ab yonent. sëñ Bay foofa la tegoon tànkam, moo tax Sëriñ Mbàkke Muhammad yàlla na suñu borom dolli ay leeram daana wax ne sëñ bi ñu wax ne ab milliardaire la, nee na ñaari baat yooyu am na bu ci dul dëgg, mooy sëriñ bu nekk milliardaire doon ab sëriñ doon milliardaire, nee na ñaari baat yi am na bu ci doonul dëgg, mooy da ngay doon ab milliardaire waaye doo doon ab sëriñ, wala nga doon ab milliardaire doon ab milliardaire doon ab sëriñ rek, waaye naan ñaar yooyu mënut a daje, ndax nee na sëriñ dëgg day joxe, sëriñ dëgg day jumbale. moo tax sëñ Bay daawul téye dara. wax nañ ni benn bis dañ koy indil suukaru peñ ak guddi la, fekk waaw ku ñëw Abdullahi Lo mu waraan tàngal kafe suba gi, moom mu daal di am ak féex lool ndax moom sëñ Bay daaw ko jox lu ko wutee, moom moo ko daan di jëndil boppam. nee na mu daal di am ak féex lool ci guddi gi ngir ne lan bu subaa du ma wuti suukar, ndeke peñu suukar bi sëñ Bay joxe na ko ci guddi gi. te ci fajar rek sëñ Bay yee ko ne ko jógal nga lijjanti ci kafe ak suukar, mu ne ko ana suukar si ñu fi indi woon, mais dana ko subhanallah man ngay jàngal ak nay, subhanallah man ngay jàngal ak nay, xoolal ko. ba tay nañ këram tay bay waaj a xet nit yónnee fa ñu xette tay ba yóbbu ko ba tay wax nañ am na bis boo xam ni ñi ma tuddoon nii dañ ko gane si sëñ Rijal, sëñ Madiba, sëñ Madlo Mberi ak sëñ Fallu Saar. bañ defaree gàtt ya am ku ñëw di laaj ndimbal dane nañ ko jox fasaasa lañ ko jox lépp, ñu dem lijjanti jiwaat ay gàtt ñëw, am kilifa gu yéene waat laaj, mu ne subhanallah saytaane moo ñuy seetlu ba xam lii fi jóge léegi nan ci defe fab leen yëpp ko, subhanallah saytaane moo ñuy nattu ba xam lii ñu joxe léegi nan lañ ci def fab leen yëpp ko. ci yoonu ñetteel dañoo toog tuuti am ku indi ñaari bidon yu diw ak ay gàtt, ñu ne nañ ko nëbb nag ndax buñ ko nëbbul ñii la koy defaat ñi fi yenn duñ añ. loolu ma tee loola dem. kon loolu ak tabe mënu ko weesu, mooy di joxe ba yuroo dara ba man ngaa toog sax ay fan sa kër cin du fa tàkk. dama ne loolu mooy tabe dëgg. kon foofii la tegoon tàngam roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ndax xam na ni loolu rek moo fiy jariñ tey ak ëllëg.
moo tax mu daan wax ne li ci tenk li bu demul li ci concali du dem maanaam kiy joxe li ci tenkam nii nee na su ko joxewul mu dem wërsëg wi ci tenk bi du ñëw fii li ci tenk lii bu demut nee na li ci mbagal du ñëw ndax yàlla ko maandu la ñoom nag loolu lañ xamoon moo tax daawuñu téye dara ay lantinoor lañu woon rek lu ñëw ñu jàllale ba benn bi sax wax nañu bi bind kenn ci jëwriñam yi ay ab leetar boo xam ne nii booba kër gu tar moo taxal mu ko bind leer waaye leetar ba sax defu ci asalaamaaleykum dafa daa jekk-jekk rek bind yitte ja ngir tar gum taroon waaye teewul ñoom ñu xam ne yàlla moom ab jaam du wàcc yàlla di des waaye tam bu doon koo xam ne nii ku bari woon ay natt la jafe-jafe adduna waaye mu doon mënoon ko muñ lool nag ndax muñ dafa am solo lool ci bu la yàlla nattoo te la ko waraloon daa xam ne ay daraja ak ay maqaama rek la koy jural te muñ bi sax du jéem ay pexe ba amul pexe mu door a muñ waaye li arab yi wax ne as-sabru inda sadmatil ula foofa lay tàmbalee maanaam étape bi njëkk a metti nga xam ne fi la gën a mettee foofa lay tàmbalee muñ ko mettee metti ba mu nekk noonu Cheikh Moustapha nag ba Cheikh Moustapha wàcc ab liggéey mu yeesalat ak njëbbalam nag ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma boobu nag bi mu ñëwee daa mel ne moom day kuy door a tàmbali liggéey nag bi mu ñëwee ci sëñ Cheikh dafa mel ne kuy door a tàmbali liggéey ci àddina waaye yëmu ci nag mu tënk njaboot gi yëpp nag njaboot gi yëpp mu tënk leen ci genn kàddu su ne leen jóg leen ñu jóg su ne leen toog leen ñu toog ba daana toog ba mu yàgg mu dajale lu ab lim ci xaalis wax ne nañ ko yët sëriñ bi wax nañu am na yoon wax ne sax da woolu suñu Abdourahmane ba mu ñëw mu laaj ko ñaata moo fi nekk mu ne ko ñaar fukki junni ak ñeent moo fi nekk mu ne ko nañ ko mat li ba mu ñeent fukk ba mat ñeent fukk ñu yët ko sëriñ bi ne ko du addiya du lu ñuy maye waaye dañ ko koy neexale ngir di yalwaan koo ñiiti ndigal ndax nee na ndigal ni mu mel ci ab taalibe ni dugub mel ci aw fas nee na noonu la ndigal mel ci ab taalibe aw fas bu gëjee lekk dugub day yooy waaye nee na ab taalibe itam bu gëjee jëfe ndigal dégg nga du fayeeku mooy day ràgg mu ne ñoo ngi yalwaan koo ñiiti ndigal kon loola maam ndar képp lu baax foofu la yam sëñ Ibrahima jëm da koy faral di nett li ne sëñ Mbay Fall moo ko waxoon nee na ab taalibe daa war a yor jikkoy baari ñinde mooy yoonukatu saako yi nekk ci marché bi moom lu mu def lu dul dégg ku ne ana ku yenu saako rek ci noonu loolu wër doon jitteem ndax colo la jariñoo kon ab taalibe ci ndigal rek lay jariñoo moo tax bu mu saana toog ab diir ndigal ñëwut day yónnee di yelwaan ndigal wuti na ak loolu nag kon ñun li ñuy dund ci jamono waaye tam bokk na ci ndigal yooyu daana ci jëfandikoo baat yu am solo yoo xam ne reelu na lool waaye nag lu mat a bàyyi xel la da daan wax subhanallah ñun dañuy sëy te duñ jaaloo jigéen du am ñaari jëkkër te loola la taxoon mu ko doon wax maanaam xamoon na ne jamono dana ñëw yëf yi tasaaroo ba am na ñoo xam ne mënoo xam fuñ bokk am na ci murid yi ci taalibe yi am ñoo xam mënoo xam fuñ dem kër lañ bokk mënoo xam fan la ñuy siyaare maanaam dégg naa bu ne am nañ loolu Sëñ Abdou Lahad dafa am lu mu ci jàngale woon lu am solo dafa am koo xam ni ñu ma ko waxee rek kër guñ dem dañ ko fa fekk sëñ daan ne ko diw waa nga day bu sóobee ñëpp teg seeni ndab fi barab yow nga yor sa ndab fu ne cur nga ni fee moo gën a gaaw nee na ñu tegoon seen ndab ci benn barab
seeni ndab dana fees yow bu fekkee loo taxoon loo la naan moo la taxoon a jóg doo sël moo doo ko am. kon la taxoon mu doon wax naa ni dañuy sëy te duñ jaaloo jigéen du am ñaari jëkkër loolu la nettali woon naa ko ci jotaay bee weesu. dafa am koo xam ne taalibe sëñ Mor Jaara la woon sëñ Mamor Jaara magi sëñ bi mag bi mu wàccee ab liggéey mu yeex bi ci sëñ Mor Soxna doomam dem ab diir bàyyi fa sëñ Mor Soxna dem jébbaluwaat ci faneen nee na ci guddi googu daal gént mu mel ne ñu ko yomal xiyam taxaw na nee na mu gis sëñ bu mag bi toog ci ab siis bu mag ay bool wër ko muy séddale nee na kilifa gu ñëw ànd ak sa mbooloo sëñ bi jox la ay bool nga dem nee na bu ñu tegee bool yi bu ma bëgg a sukk rek ñu ne ma du fii nee na ma ne naa dem ci kiy joxe bool yi mu jox ma bool waaye nee na bi ma jubee sëñ bi ma fattasoo ne ma sallahu boolu Mor Soxna doole boo ci sukkul xalsan ngaa fande. kon loola moo taxoon sëñ bay daan wax ni maam jigéen du am ñaari jëkkër ñun dañuy sëy duñ jaaloo mooy nit ki fi mu nekk na fi way deŋ mu daan wax ne ab taalibe di yor jikkoy cuuj cuuju ginaar nee na ron lal ya waañ wa ginnaaw kër gi caali yi këf ko mooy wëndeelu rek fu ne nga dugg fa bu yàggee nga doon benn waay boo xam ne nii doo xam foo jëm. ñoom nag loolu dañ ko gardé woon ci lu wér te loolu li ko waraloon mooy dëggal bu ñu dëggal seen diggante kiñ jaayante ak moom loolu moo ko waraloon ak itam jëfandikoo li Sëñ Tuubaa waxoon ne bu leen jëf lenn tegu leen ko ci ndigal ndax dafa bokk ci sartu ñu nangu li ngay jëf laa taf'alu shay'an bi ghayri izn fal iznu shartun fi qabul shay bokk na ci ay jëfam itam këru Xaahira gii fii ko sëñ Modou Bousso Dieng nekk sëñ Seex moo ko joxoon sëñ Fallu waaye sëñ Fallu daf ko wax ne ko waaye kër laa wax ràpp tëj papa kese loolu mu ne ko kër laa wax ràpp tëj sëñ Seex sant ko sëñ Bay wax ne ba mu ko yónnee sax daf ko wax ne ko fan yi sax liggéey yi bari na waaye tàmbali leen rek dinaa la dimbali sëñ bay dañuy subhanallah yow mi ñu yónni woon digal li waxal foo bëgg ab néeg ma defal la ko balaa liggéey bee tàmbali yow mi ñu yónni woon digal li waxal foo bëgg ab néeg ma defal la ko balaa liggéey bee tàmbali waaye xoolal keroog bi nga xamee ne liggéey bi àgg na lu jiit loolu sax sëñ Seex ñëw na seet si liggéey ba wax ne keroog sëñ bay dafa wax ne bi kenn yëngu nga xam ne daal li mbooloo bi sax sëñ bay wax nañu moo ko doon dajaleel boppam waaye nee na ana la muy wax ne na kii mooy atte tey ak ëllëg waaye mooy atte mulk ak malakut bi nga xam ne liggéey alaaka ne sëñ Fallu ñëw na seet si ko keroog sëñ bay dafa wax ne ku ma wax lu sëñ Fallu sol dinaa la door bal wax nañu ñëpp dañoo dëfee lu dëpp seeni kanam ci suuf wax na ne ku dul sëñ mu njaasal ñu doon jëbali caabi yi xamoon lu sëñ Fallu sol waaye sëñ Fallu accès dafa jàpp ci loxo sëñ bay ñu wax ne yëkkati ko nekk gis jëmm ji sa yaram araamal la sa wara kon loola nangu ndigal ak pëstéef ak yitte ju kawe moo ko mayoon loolu tam dal na ko ci kër sëñ Abdul Xaadir gi liggéey na fi néeg boo xam ne xam naa ñu bari xamuñu ko kër sëñ Abdul Xaadir gi liggéey na fi am néeg boo xam ne sëñ Abdul Xaadir ba néeg ba noppee ba mu ñëwee dafa wax ne waxuma la jëmmi sëñ bay waaye néeg bi rek ku ko ziyaare sa yaram araamal la sa wara kër sëñ Basiiru takk na fa ay néeg kër sëñ Abdul Ahad takk na fa ay néeg kër sëñ Saaliwu takk na fa ay néeg kër sëriñ Sohaybu takk na fa ay néeg kër sëñ Murtala takk na fa ay néeg kon man ngaa wax ne njabootu sëñ Tuubaa gi yépp ci ñoom jamonoonteel booba ndar képp na seeni ndigal waaye ni ma ko waxee woon loolu lépp nag ci ndigalul kilifaam rek loolu nag moo ko jural tey jii lii mu am ba fépp fu ñuy waxtaane ak njàmbar wala ak taalibe faw ñu tudd ko waaye gis nga fonk jëm fonkoon ndigal tax na sax
maanaam saa bu mu sànn jàmmarloo yow nga jëf ci zahir loo xam ni maanaam dafa juunu lu mu tàng ci sa kaw ginnaaw boo xam ne ci ndigal nga ko teg rek day daal di wàcc fa saasa. loolu bokk na ci ak woyefam. maam Soxna Mbàkke yàlla suñu borom doole ay leeram dafa ma nett li ne ma dafa am dong boo xam ni sëñ bay da ko joxoon sëñ Abdourahmane mu ko doon wattuloo tokkarum ñam bi. nee na am bis sëñ bay woo ko ba mu ñëw muy togg reer mu ne ko demal ci tokkar ba donga ba may la ndawal. nee na bi ma demee wax ko mu ne ma sëñ Abdourahmane mi ma fi teg kat joxuma ci ndigal. maam sama nee na ma ñëw daal di kon ne togg reer ba ci guddi bi njëkkee sëñ bay làmb dajul dara. nee na mu wóoru ma ñëw mu dal ci sama kaw dal yu méttee métti man ne man kat dem naa ci dëgg waaye dong ba dafa gàntal dañu ma nañ ko wooyu mu ñëw. nee na bi mu ñëwee mu ne ko waaw dégg nga yow maa yónnee ci tokkoor ba di ñaan ndawal nga bañ ana foo ko teg mu ne waa sëñ Abdourahmane moo fa teg kat joxuma ci ndigal. waaye dana ko indi loxo bi waaw góor yéen taalibe yi raw ngeen ñun sëriñ si ñoo xamul fu ñu teg suñu tànk. wuute naa jamono ji bu doon jamono ji nag moom yaakaar naa du demee noonu de bu doon jamono ji du demee noonu de. am na teen boo xam ne tam sëñ Seex moo ko doon gaslu sëñ Seex da ko doon gaslu mu boole sëñ bay ak tubaab bi koy gas ñuy gas ba teen bi waaj a bënn tubaab bi am comme fi bàyyi ko sëñ bay dem Ndakaaru koo ko di gas ba teen bi bënn sëñ bay ñëw ne ko teen bi daa bënn waaj ne ko xawma ci dara. mu demaat toog ab diir mu ñëwaat ne tool teen bi daa bënn sëñ bay ne ko xawma ci dara. ba ci yoon ñettal mu ne ko xalaas yaa ngi wàllu ndox mi fu ndox jëm fa nga ne xamoo ci dara. mu ne ko waaw lii nga may wax nii man de ma la war a tontu bu sama kilifa ñëwee moom laa ko war a tontu su ma la ko tontee sama kilifa bu ñëwee lu ma koy tontu. ne mu ne subhanallah jàngal na ma ak taalibe de jàngal na ak taalibe de. kon loolu bokk na ci ak wayefam bokk na ci ak wayefam waaye tam pëseefam àggoon na ci bés ma ngi di waxtaane ba tudd kilifa gu mag ci yoon wi kilifa gu mag a mag dañu bañ a tudd tur nag xam naa waxtaane léegi moom kuy waxtaan ba ngay moytu tudd tur di wax pëseefam. waaye sëñ bay dafa wax ne man Mbay Fallou day course bu ma fekki wut sama yoon nekku ci tal na nga xit noonu la demee nit ki jamono ji mu fekki wut kenn du ko ci àtt waaye nee na Mbay Fallou course bu ma fekkee soxla ma ci ab deuxième. loolu yitte ju kawe la ak lan suñ borom taw féexal ko mu am xelum ñu wax ko lool rek mu am ñor mën a tontu loola ca saasa loolu ndimbalul yàlla la. waaye nag ni ma koy faral di waxee dafa am loo xam ne ni du hasard dama loo xam ni suñ borom bu la nammee liggéeyloo rek taw mu waajal la. bokk na ci itam connexion bi mu amoon digganteem ak boroomam yooyu ñaar rek lañ ciy joxe. benn bi ki ko dund moo ko wax benn bi ki ko dund moo ko nettali beneen bi itam ki ma ko nettali baayam moo ko nettali. Baay Mor Fall Ndiaye yaa xam naa ñu bari dañ ko xam ci mag ñi. Baay Mor Fall Ndiaye dafa am bis ma dem fa di ko laaj mu ne ma man àggoon naa ci daara ji nee na bi muy wërti ci daara ji ndax nee na boobu sëñ bay dafa bëggoon ko am ak njàmbaar. bis nee na daf maa woo ca Taïf jox ma ñetti leetar ne benn bi yët ko suñu Damxëri benn bi yët ko Abdourahmane benn bi yët ko suñu Abdourahim tabul fanaan guddi nee na ma génn jënd paquet lañ set jël sama jaasi daas ba mu ñaw nee na xur yu ma njëkk a tàbbi ab bukki moo ma song waaye nee na bi ma ko cawee yuuxoom gi foo toll da nga koy dégg. nee na maa ngi ngay jox leetar bi sëñ Damxëri mu jàng ko woo ab donga tënk ay ginaar jox ma nee na mu wut si Daaru Njaay ngay ko sëñ Abdourahmane nee na ma àgg rek fekk mu fatu bëkk ne gi ne nangu ñimewu koo fëgg ma fëgg ko mu ubbi ma jox ko leetar mu jàng yónnalu ñu tënk ay ginaar jox ma mu wut si Daaru Rahmaan nee na bi ma demee sëñ Abdourahim noonu la def tënk ay ginaar jox ma nee na bi sëñ Mbay sëlmal fajar laa taxaw ci kanamam
mu ne ma nag daara ji àggoon naa ci guddi gu jot aras lay fanaan Baye Mor Fall Ndiaye moom moo wax lii de ma nga ca dëgg waaye nee na sëñ Bay moom ma woo bu ñëw mu ne ma sa yëfi gone yi ngay def bàyyi ko ah kooku am na connexion de loolu yëfi gone la xanaa ne aras ah loolu du yëfi gone de nee na booba laa ci mujj xam dara booba laa noppee dem noppee dem waaye nee na bi may wàccee moom tam gis ne ñoom itam bu ñu matalee rek day mel na ay xal ci ñoom nee na daa am ay gan ne ma dem nga toppatoo ndawal ma dem wuti ñaari gàtt ñëw mu ne ma nañ ko defar nee na fi ñu nekk ci waañ wi di taal nee na sëñ Bay ñëw dal ci sama kaw ne moo yow dama la liggéey loo nga bañ génnal bàyyil sama togg te nga génn sama kër nee na dal ci sama kaw nee na bàyyi naa togg waaye génnuma kër gi nee na ñetti fan ñi ngi rombal di ci kër gi du ne ma njaay du ma ne ko jaay bi ñetti fan yi matee dafa ma woon woo ñëw mu ne ba ma la waxee génnal kër gi soo ko génnoon mboolem la fi la génnoon ko danga ko ñàkk daan ne ko dama la wayi ni ma Abdourahmane nee na dama génn ci koñu kër gi seen sëñ Abdourahmane war a fas di ñëw nee na bi mu ñëwee mu dalal ko dama woole ma sëñ dam kër yi nee na bi ma génnaat ci koñu kër gi laa gis sëñ dam kër yi war a fas di ñëw dafa noonu sëñ Abdourahim bañ ñëw mu ne leen bis ni ki tey mayu ma ko muy ruurati ab gopp sama tool yi nee na boobu la ko wàcc kon loola dama ne xam ne connexion la bu doy beneen bi ci des nga xam ne fi la ñuy daaneele ndax ñi ñuy wax ne waxtu yu guddi na ki ko nettali waajuram moo ko nettali te nee na wax na ne waajuram mokkal na ci waxtaan yi Sëñ Tuubaa juróom benn téeméeri waxtaan yoo xam ne ñëwuñu ko kay déglu daa fekke tàmbali ba fekke jeexal ba nee na kenn ci sëñ doomi sëñ Daaru Asan daa dem di siyaare ji sëñ Fallu xam ne sax sëñ Abdourahmane Ndiaye la nee na bi mu nuyoo sëñ Fallu ne ko yow la kan mu ne ko man Abdourahmane Ndiaye mu ne ko kuy sa waajur mu ne ko sëñ Daaru Asan nee na sëñ Fallu ne ko Babacar day laa gën a miin ndax ca Badar ja fu ma gertoo ne kii kan la mu ne man a Babacar suñu borom mën na lu ne waaw yàlla nañu suñu borom tax ci barkeem salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu